Ya sen ısıtır. Evet, ben nar. Ben onu şey nara. Ben yine gel cam. Ben onu kize komik de modlu bir modlu. Ne nok nok kize yok nar. Ha? Nok kize komba bi. Komba ben. Modlu sitte. Ha? Omara de, omara de, omara de. Hmm? Omara de, omara modlu bile ne dolar. Modlu bile ne dolar. Kalk mango giz muy ñak di ñak mo ne waaw imam mom ni muy ñaxé met na di ay gaay gaay yeen ñi sétan la bi gaay ñu ngi signaler compte bi ni légui xolal def leen ay cœur rouge bu ngeen ko defé rek mais non mais pour la ñi signaler ko loolu la comprendre dit ki loolu ci gën ay dañu soxor rek mais sék wa faram sék combat bi fan la tollu jamm gën tay gis nañ ci te mais sék dama gis ci tungu ci te bi man dama gis ci tungu ci te bi kay fim tollu jamu gën kay xam nga ni jamu gën jaral na lan li tax ñu interdit la jamu gën interdit fa sel mu rom kay xam nga ni kon combat bi jaral nañ a kon ba ngeen ma interdit jamu gën yow boko jaaré xam kon man fa da ngeen ma interdit jamu gën boy gas nañ pax bi ba paré dé xam na ni bo fa duggé mom nekuma fa di len la sul légui bu duggé nak bu duggé jamu gën bur mom waxuma la jamu gën postiara sax sañu fa ñew Mais c'est que combat yu mag yu mel non. Waaw. Est-ce que mbeug bi nek relax moy upp ci avantage ci mom boy na gay combat bi xam nga di boy na c'est que do na nga wax lepp. Waaw. Gay beug ci te relax motam jël ci tey bu ko la gros. Waaw xam nga combat yu Waaw vas-y vas-y. Ba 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 yi ya. C'est que param c'est que la moto ngeen yobu ci tel ak rose param degol limu la nena la chaque jour yow ki lay jox ay information dalay jox ay faux information c'est que man ngay waxal nak quoi c'est que man degol limu la wax ni dama na la ni degol limu la wax ni chaque jour nena la cité day jifi bagn na fofu la mu dem arroser ji fele cité semaine bi ñu nek ni yep mu ngi won nak rose man amna ci luma leer cita modlo bu modlo di genn guddi gi di ñew di entraîner ji day da ngeen dek cita di duggul ak non kay lu leer rang la ci am fam lay ko xam nako da lamb da kene dama jangal lamb faram lamb la rek yow nek ci lamb la rek lo tek bu mu duggal fofu dama nangu mais dama neela dal dama neela chaque jour rek mo wax la dama neela ñun dañuy jif yi di arroser ci camera bi jakarlo ak man ci camera bi jakarlo ak man mais guide lutax du jël ki ki dafa am problème combat meur bobu xawma jëm ci mais limay wax ni mom gis na ko ci ben liste bo xara ni gaay bëgg ni ko ak combat mais waxugo ci dara ndax da ko ñuy xaar quoi non da wala bëgg da nga ko wala liste bi nam parce que war kat la nak du joxe alarba ma ko duggal ci lamb mais du joxe alarba war kat la xam nga mbeur mom yo guide de gis na wa faram sek nak tidiane mo bonna dama bëgg ñu wax ci li bala ñu sori ci grid 2 nak grid 2 dama koy duggal légui man li sama problème moy ndax ci te mëna dam modlo de ko limu la dama na la faram wax na la ko bi moy 3ème fois ma la koy wax dana la modlo bimu ci tollé wara bërek euma sen li la say morom doon wax ndax modlo mëna dan euma sen jël bi gëna naqari euma sen modlo moko daan deug la balagay bimu ci tolo dañ ne ndax balagay mëna daan yëkëni jël bi gëna metti yëkëni balagay moko daan waaw gis nga fofu ñoom ñu tollon fofu la ci ta tollu sék dama gis dama gis aduna yëpp dañ ko tek ciono dego dañ ne aduna yëpp kenn joxu ñu ci dara ñi ci ëpp non sék waaw sék man wo nañ ma ci salu TFM yi dem na fa émission
tegal nañ ma shooting te bu def yaramu neen non lamu ji lamu ñu lamu ji du shooting lamu ji du shooting dama lank rek bo le mo xal mo wax wala nga mo wax baxna ma lay deggul man gis na ci te bu def yaramu neen ci ay vidéo gis na ci te buñu photo ci ay vidéo gis na modlo bu def yaramu neen gis na modlo buñu photo sek combat bi dama gis ci te jël ci am ci doona jo xone ni mo upp sax bimu amone contrôle de guerre togo sida xama kan la taxaw ne mom maram 2025 wala 2024 dina ci beureur roi des arènes waaw lol 2021 la taxaw c'est a degul mo la tok munema sek li dess ci sama carrière ni dina ci entraîner lo xamantene bala 2025 bi dina ci beureur roi des arènes te inshallah rabbi dina ci jeur roi des arènes te fofu dina fekk ma tollu ci sama digu doole bo xamantene ni bis buma téy roi des arènes sek munema mu amati defet detul yomb ci man kon lolo tax ngi say ci te communiquer kon tayji ne deglouma la kon tayji bu ñëwé mom 2025 jotagul 2024 mom mu koy bëré kon wax joju non dama koy indi mais lan mo tax say waxé day daan modlo rek day tudale balagay lu tax lolu non balagay kan tuddu ko balagay yeen fuñ ko tudde rek yeen ñu andil fofu non balagay parce que balagay tayji ne yeen manam tayji ne yeen nga yok kasse balagay rek en tout cas lima leen mëna xamal dal waj leen rek ñam lañu wacc lepp lo leen mën ci digënté combat cité ak mourlo rek na ngeen xamantene ni manam ñun ay xalé la ñu xamantene ñu sol yapp mag la lepp lo leen déclarer ci kaw table bi ne mën ngeen ko ci mom rek ba japp ne cité du am ndam rek inshallah rabbi le 24 dinañ am ndam te lepp lo leen déclarer won inshallah rabbi lum dédé dina leen ci tégal 100 wala 200 bo leen bëggé lamb joju fekk li nga wax ni leeru sa bop dé lan lañu déclarer ci combat cité mourlo dañ ñala man dama la laaj te sék yag na la gi ci lamb bi ngay gëcc ci geewu lamb di gungé ci te lu wex tal nga sol kala bu wex han combat tal la man xom lu demé nonu mais ndax ci te combat bi ndax ci te dama gis na ci te dafa dugg ci modlo nek roi des arènes dan ñaari xalé yi gëna naqari dan ci lamb dan ama balde dan boyña amna droit jakarlu ci te laj ko wala ki xarañ tay ji moy fekk nako nangam lool nga gisé digënté mak modlo ndax man rêvé na ci combat bala mo jëk signature yi bëgg na ci jakarlu ci télé ko ci ay course la ko sama question yu tangi jëp ndax xamna la fofu fa la ciolu di také bu mo jakarlu mom mais sék modlo bi nga gis mu bëreek boy ñaar modlo bi nga gis mu bëreek ama balde sék ndax modlo bobu bu jakarlu ci té ndax man dama laaj modlo man ma ko laaj mu tok ci man dama la modlo ni nga def amable def ko boyña bu suta deugale bopam munuma def ko lu raw luma def amable day boyña wa deggo dama ne la modlo bi beure won ak amable han bi beure won ak amable lim beure ak amable man amna luma ci jang lim beure ak boyña amna luma ci jang lo ci jang man nga ci jang no beuri na lolou du luñuy lolou do ci digge ndax modlo ndax ci te bi beure la deugere numéro 2 moko do la ci te bi wa deggo dama na la deggo dama na la gis nga faram bi saga yakamte xex la non mais nak leen tan nga ciokas ñu xamne sek mi te ji mu ngay tankam mais ni nga boma deglo rek di nga degg wa mais dama bëgg degg sek dama la bëgg degg le 24 yagatul parce que dama ne la tay ji ni xam nga ci tay ji ni amatul dara lo xamantene ni lu muy wax la lo xamantene ni manam ci lamb ji parce que favori bi lepp dañ ko jël ñun ñi nga xamantene ni ño dekk ak ci ta sax favori bi dañ ko jël jox ko modlo mais le 24 novembre bu arbitre digënté ci bu arbitre gënné suñu digënté bu boba fofu ñun ñoy doon favori hmm c'est que li nga wax ni yéme na dé wallahi nguur dina xam likoy folé mais du ko neex c'est que da nga bëggoon ci té day daan modlo le jour bobu da déggo lu mu la nana la modlo jël bi ko gëna metti ci adunaam ci té mo koy daan wa mais tamit grid amagul combat mais tamit dudu sané amagul combat wa lolou dina ci ñew boy nar deg nga waxu sek bu cité xamal nañu ne sénégalais joxuñ leen ben sax ci combat bi mais lepp luy mëna am ci digënté modlo ci ta koy def nga ci fagal mang lay acha boy nar yow lañu déglu mang lay nuyu dina xalal di nuyu sek baaxa baax nga xamna lamb dafa am lo xamni tout temps dañuy wax ni lamb du ëmb day wësin
té lamb tollu na fo xamni day am combat yo xamni mbeul dina joom jël ko ci carrièream mbeul bi ñew mag don leneen waye tout temps rek signature da fay woné fi ñaari mbeuri état yi tollu mais lima gis dal moy buñu déluaté ci signature bu muju bi ah modlo bi ma gis yéme na lol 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 ma gis muy ñak nonu dal ak nak lamb nak dafa am lo xamni tamit fo ñukoy falal di wax tout temps muy neexul deg quoi neexul deg moy bekkay daf ko xon yekini yekini mel moy mbeul bu mak mbeul bu ndaw nek bi jël minute rek ma tej la bi wala dama deg bu baaxa baax ma la deg bu baax lan la bekkay waxon yekini mu mer mbeul bu mak dañ doon waxtaan ci bir deej mu koy wax histoire lamb ak tarixu lamb mu ne ko mbeul bu mak bam fi dale nek ba legi mbeul bu ndaw moy fi jëlé mbeul bu mak waye lolu man lolu say na am sansu ne rek deug man ne la la dafa am mbeul yo xamni dama yagg wax ni dañuy bok ci lamb fala gay modulo même si te man ko ñëk gis jour bi son bu jé démé fekk ko xawma yëmba xawma amna fuñ ko fekkon bobu tan son bi mi ngi teug lamb tuddu top position mo xol ko mo lako boy bi dafa yol bindu yekini ba yekini di soga ñew yekini ni la doyon bu goor do sérieux bayul ñoram dina dole dina xellu dole bu beuri ci yaram man pour man mom amul lu muy perte ci combat bi amul ta amul lu muy perte ci combat bi déjà modulo dañ doon xaar bu beuri tapati donc bu fi baye tapati ñew jël ko mom sens yeup amna 1000 sens amna ni sans parce que le peuple roi des arrêts bu tonne fofu ñew ñukoy xaar day beurek tafatine mu ñew may la sans légui dafa am lenn lo xamni dafa bok tay ci lamb adam laaj mo moy lan moy lan moy ciow ni mëna beuri ci ay supporters ay ñi and ak mbeur bi mais le jour ci 2 mois yu mujj yi mbeur bu ci paréwul ci espering partenaire sa yo ñewé ci geew mu fay fadam mënoo ne ci téléphone bi ñuy waxtaan nga ne ci téléphone bi mais nak boy nar boy nar waaw moy wu sa ben téléphone ci waaw baax ya may deg bu baaxa baax waaw espérine ci mbeul bi beulé ak ci muy beulel ak mom ñi muy beulel nax amna ñuko ci mëna sonal pour yok ko li ñuy wax résistant condition physique doole récupération bamu démé ndox bamu démé lekkam sax duko lek bu koy lek day fekk mu jog di sawi ay 4h du matin donc lolu dafa bok ci ben genre lu ñuy wowe genre ndoxonal ci lamb moy 2 mois yu mujjii ak 3 mois yu mujjii mbeul bi sparring partenaire bi daf ci am solo sa yu ko mbeul bi amul rek sa yu ñëwé rek ah day bét ñep man d'accorduma mbeul bu mag buy beulé combat day beug bu la ep experience gën la bax palmarès ngay préparer combat dama wouti ji ay boxeur yu no meuna duma metti am luñ la yox dal ben d'accorduma nga dem wouti ji ay ponkal yu no meuna deuj sa yo nekki ci équipe bi japp boy bi boy di len tan nga yaakar ni am nga doole sa yo amul sparring partenaire da ngay fonni fofu am nga doole sa yo dolante ci adversaire mu xamni tay mo la meun yu xuju fuñ ko fogeu moy 2 mois yi mujj ak 3 mois yi mujj nga xamni dem nga def musculation dem nga def li ngay def ay dun yo xamni ya ko defal sa bop moy 2 mois wala 3 mois yi mujj sparring partenaire legui da fay jexal lamb dafa bok ci li jexal lamb moy ci 2 semaines yi mujj sa yu ko mbeur amulé rek man damay wax ni tout temps ci souf dim sangam dañ tay tan awma habitude nak diko wax ci kaw aw man yi may seddu ci lamb ak nit ñi damay seddu tubey bi so joge cuisse arrière bi ni ngay ñaxé ni ngay yëngutu soy yek soy wacc boy tek sa tank aw combat yu bari yu mak dama ci falal di wax ci souf mais duma ko wax ci kaw dañ don tok balla gay sumbulu ne xol sumbulu ne balla gay wol na
wolna say nan waxe diw moy dan diw moy dan mais buguma awma habitude di wax ci kaw boy nar lolou nonu buñu demé ci souf waw dina la wax mari nga xamné tay ji ñoy jappalante gaay ci seen biir dina la wax ci biir ci lamb mari nga xamné tay ji ñoy jappalante ñi jappalé ci te contact xamna len ñi jappalé modlo contact xamna len mais lolou nekul luñu dévalé ci kaw dañ koy wax ci souf souf mais xam nga ni gidi de warkat la xam nga ni gidi de warkat la bal jambour ki ñepp ko bëgg sec non wa mais param wa aladi gidi de param ma ngi ziar gaay yi def bu yépp mais man ak mom ku ci war mo raw mom mom mo la wor mom mo la wor mom mo pousti lamb top ma nan ma tapet bi da la ragal tapet nga bama dugg ci lamb mu daw bayno ma ngi ni wa lamb yeb dima sot dima xex munu ma beure munu ma def dara mom dawna bayma legi ma nak mom ko wor mo la wor de ah mais fekk ma len ziar bu wet ma la ziar bu agri ziar bu ma la day deglu affaire bi yeb mais amateur nam nañ la de amateur nam nañ la de ah man ngay amateur ma len raw fu man dal ma ni say mo ñëw def dama wara def sam tok di xaar keneen ah mais nak mi ngay daalé ponkali borom dool yi ni ngay leen daalé dafa gaaw dé pourquoi pas dire de alain say de ah mais fekk ndax da sañ ko wax ah ko mba bu neex la dé ku ci nak tok di xaar lan mo tax lolu ku ci nak essence ni ko di nga bëgg di nga bëgg may sens ñu mo kenn nangu la may sens mais ñom ñaar war nañ mëna léral fofu non ku ci daan xana kay dina la jël ta yalla tax mais alain say numéro 2 gri 2 combat bu doy war la mom mais lolu mais ñaka di gri 2 sacies ëpp ko ñoo lo gri 2 sacies gri 2 sacies lolu lamb la mais alain say bi nga xamantene instant bi ni tollu ni manam ni ngi koy ciow digënté mom ak ëmu set di ciow digënté mo kenen non lañuy ciowé tamit digënté alain say dan coin dan coin man ma dan doomu dangu mais man ak mom dañu wara jëflante mais lolu lamb la lamb bu neex la re mais ndax alain say numéro 2 aladina gri 2 ben voyage la sax don day kuy muy doore ni man ko son tige la ci man da ngay dox ci kawam ëmbu ko sànni ko fële comme ay moromam e na ñëw parce que moo nekk ci yoon bi mais ndax alain say numéro 2 aladina gri 2 non alain say numéro 2 moom wax dëgg yàlla man ak moom baatay tontu la yow xam nga ne man ñii ñëpp dama leen di falax jàng yàlla xam na ne maa leen mën fuuf coton tige ak say say xam na la ma leen mën fuuf seen ay coup sax yëngaluma yëngal effet bi muy def ci gaay sax mënu ko def ci man yàlla xam na ko ak alain say de ñu door ñu daanu ñëpp waaye déggoo li ma la wax bu ko deexee ma wàcc may garde dox ci kawam man ak moom baat ak tontu la bu ñu gorontee moom mooy wàcc te bu ñu bëree ma daan ko ah man de gri de jaaxal na ma sa promotion ak sekk mi nan ay alain say numéro 2 gri 2 te yow yaa ngi yor modlo jël modlo mi nga xam ne mooy coow kese la ah yaa ngi jël malfiteur bu mag bi réglé woo ko di réglé alain say numéro 2 gri 2 ñambaas yaqul sër faram ñambaas yaqul sër rek mais nag masul ba tëgg na combat bu neex nag modlo ci te combat bu neex la dëgg na combat bu am doole bu neex a neex a neex a neex a neex mais gri 2 à part alain say numéro 2 kan nga bëgg a bëreel waaye alain say 2 saa kees la de guerre ñoo fi nekk gis nga man bañuma la de guerre ndax ëpp la doole param baay param man bu ma amee ku may xalaat mais la de guerre yow faram nga baal ma yow la de guerre léegi comme tey jii bu ëppee gri 2 doole léegi yow adafaas yow dama laaj yow wa da ngaa laajte dama laajte mais dama lay laaj man fa dama lay laaj déglu ma fekk yow fekk dama ne la yow léegi yow kii wa déglu ma rek may ma tudd rek gri 2 may ma dimbali ma rek dama ne la yow kii yow maanaam bu ko la dagar ëppee doole moom adafaas kon lan la ko la dagar war a mën a ëpp ba tey déggoo li ma wax de waaw man dama bëgg gri 2 wax xam nga yow da nga comprendre na man chaque jour question bu may posé doomu adama rek pour mën a dégg réponse boo xam ne ni pour amateur yi mën a dégg lu neex xam nga man sànq ba léegi maa ngi lay laaj loolu nga ko tontu ndax maa ngi naan la ndax si te mën naa daan mutloo
man deggol li ma lay wax yow man bo may laaj ndax ci taw mo na dan mo lo chaque jour rek moy li ma lay wax rek wa wax na la tayji ci taw meuna dan mo lo ak meunul dan mo lo tayji ni lol fan la meuna leral tayji le 24 novembre le 24 novembre inshallah deggol li ma lay wax ci taw da jël boy ñang da ci taw da jël papa saw nga ne bu ko jappé mu jeex mu jël na de guerre numéro 2 ñu dégg des tv nga ne ma lu am ci lamb jama koy def mais modlo bi dag may yow waxugo ba dara leer yaangi ni mak bour ay ñu fora modlo modlo yow modlo waxna la ci modlo bi lima la ci wax kay dang ko nangul deug rek bëgg na leen lu gëna leer lool de wa deggo lu mo wone lu leer li jëm mom la bëgg nak ko ba bi tan ko xol ni nak il faut nak li gaay di neub dina ko genné deggo yow ñu neubatu ñu ñew non mais c'est que neubatu mo tax nga dem la rose ci te nan ngay demé yow fi modlo dekk nga dem ci te dem jël fa dekk dekk fa lu war lolu la grosse titre foncé la fa am ah kon ya kon dang ngor dem nga nak ngor ko ga nek non deggo non deggo la grosse yow la grosse bu ma fay nek yag na la grosse yag na fa nek combat bi ngay dogo feussel sa nek la grosse bon deggo yow da nga nan combat bi ngay dogo xamni manam ci te mi ngir la grosse non non xol xam nga am fa keur al am fa terrain beaucoup tak combat de dem loujou fo dang may deglu man tay ji ni manam len lo xamantene ni manam moy lolou goudi ñu toll ni estant biñ toll ni lamb ji tollu na fo xamantene yow fu ci ta nek mënu la ump wa ci ha deglu mala xdi mais manam tay ji ni degolu mala ci ta manam dragros bo mënon ngay gis non tay ji ni manam dragros day dem vikan sa mën na jot rek mu dem vikan ñew gu ci wat lolou dara lolou problème ay ci ta mi ngi lagros ak ci ta mi ngi fi ak ci ta mu lo ñaara yon mi ngi dragros ma joxal la benen information moy modlo genn na lagros wa deggo day genn parce que manam dembu amna lu fa xew la mu xew wa deggo mom ñom dinañ la ko wax non mais wax ma rek man xam nga man xam na amna lo xamantene dama ne amna lo xamantene ku ko gis ku nek rek après yow da ngay daw xam nga site dafa bari njabot ah da ngay nekkar auto modlo non non ñun duñu karaté kat ñu duñ digal kenn muy kar da nga ko du keur modlo galaj wala deggol mo la dama ne la affaire yow gaay mën rombu rek gaay buñu rombé rek yow da ngay jël say bagage tam sec sec lan ngeen def lan ngeen def ci côté modlo pardon pardon deggol mo la defuñu dara ñun day xolal ci mais c'est question bi ma la bëgg poser xamna li ma lay poser arrange mais bi mom bama ko toddo ma xamna na gënde gënë quoi bon ma poser ko comme sarax biñu leen digël ngeen war ko def parcel ndax di ngeen ko def saraxul lan la c'est que man ngay waxal de saraxul lan la li ngeen wara def interdit ndax di ngeen ko fa def non non lolou amuñu fit bobu kon ah aw ali ma xam lepp suma ko waxe dekk biñu jël suma gëri do param sa xam nga lana waw gis nga bir parcel interdit waw gis nga buntu boutique biñuy tok la la wax ni chaque dimanche waw barki serigne touba billahi wallahi wa taala la ñom serigne ndjay ñom ñepp la la de gis nga ñi fa tok di faral sita sax na botu wuñ sita biñu faral ko ñu modlo billahi wallahi taala sa deggul ma la wax ni deggo lamb bi manam mo nekul lamb bo xamanteni manam comme tay ji ni da ngay nan ay ki fi la farak ke fe la farak ki fi la far comme li sa touba nan ñew na jamu gën sa touba nena ko bu la nexe ñewal bir galle ñom sita ñu abal la fa nek xadama ni ci live son frère ning nalo nena ko bu la nexe ñewal bir keur ñom sita ñu abal la fa nek non man mom sa touba war na ma benn vidéo bo xamne bir jamm gën nek wa deggo li ma lay wax ni xama tay ji ni man tay ji ni man mën na am ay boy xamna sama boy yo xamanteni ni chaque jour manam tay ji ni ñi ngi bir parcel mën nañ dugg bir parcel photo bir parcel wala ñu li sa touba lan motax bu amé soxla jamm gën war ko mëna dox ci jamm gën sa deggo li ma wax ni mais amna lo xamanteni ni manam tay ji ni mu wax ko mom ah lolu mom lay concerner rek mais ñun deggo li ma wax ñun sa touba bañu ñu mu ñew jamu gën bu bëgge ñu abal ko nek bir ke ñom sita parce que lamb ji du sa touba wa lamb ji sita ak mo lolu de ya ah wa giñu ko fa ya ah lolu amna solo grid 2 waaw grid gaay nak nam nañ la nak wax deug yalla gaay nam nañ la aduna bi nam nañ la gaay nam nañ ci combat
té yow bok nga ci mbëri gëna yaru ci lamb mais nak gridé na amul ben promoteur bu def ben démarche ci digënté ma gridé am na param lool du jeex lool mom ci lañu dëkk mais gaay mom ko luma lay wax rek lamb wëri ni mo ci bari rek mais man mbëri yi ñu wara bëre dëgëntaan buñ taxawé dëgël seen bop légui combat taxaw mais tolu ci tolu dañuy wax promoteur mais mbëri tamit tamu yoon yeek yooyu noonu moo sonal lamb rek mais tey combat yi wax ni da ngay gis ay nit Aliou Faye dëgg chaque jour nga gis ko ci écran mu daw suñu combat buñ ko laajee mu ne non bokkul combat la mais bokkul sama plan de carrière moo yàq lamb dañu war a jëflante le temps passe vite duñu fi xaar ñun ñëpp dañu war a jëflante ku ne war nga mu ne daan sa morom mais dañu war a bëre amateur yi gis ay lamb dëgg mo waral ku nekk di jéem a sësu si miir bi di daw di rasu yooyu amu fi dañu war a daje ñun ñëpp bëre amateur yi kontaan ku nekk wane li nekk si sa bopp alarme bi nga alarme bi moo génnul moo tax alarme bi mais li ma gën a jaaxal mooy xoolal combat bi combat bi xam nga lu si feeñ voilà o comme moo ci feeñ xam nga combat bi lan moo ci feeñ pardon waaw mooy li boy naar doon expliquer sàng esprit assalaamaaleykum wa rahmatulah foofu laay daggee live bi esprit de partenaire boobu nag ci laa jëm moo tax suba laayfee suba dinaa leen wax kan ak kan ak kan ak kan ñooy jàppale site ci côté contact yow da ngaa baax rek yow yow farab déggoo li ma la wax nii yow farab xanaa xamoon yow déggoo li ma la wax yow xanaa xamoon yow li ngay wax nii moo gën a tax yow doo am dara biir jàmm kan li ma si mettre si lamb ji nii bu weesoo sa kool bi nga toog nii yow farab na xam naa ne terk naa yëpp xam nañ ñi dañ laa yónni mais garaawul demal rek ba la 24 la lépp di leer incha allah wala comme bour nuy def déggoo li ma la man bour déggoo li ma la yow xam nga yow tey ji ni may naa la ba nga dugg sax ba romb biir ba dem fële ne la mais bour déggoo bour boy may ñu ko sax mu dépassé poste yaa rey li gën a garaaw laa man fora lañ ma yebale man moom fora lañ ma yebale non yow sax garaawul fora mun nga romb fora dem yow mais déggoo bour moom poste yaa rey sax gars yi romb la wuñ ko ko ay jo sonnu waay ay waay ma sonnu waay mais c' est que contane naa nag contane naa loolu lamb ji noonu la gaan affaire yi moom li muy wax yàlla dali jàmm yàlla dali jàmm retaan loo ngeen fay bëgg de barki seydina ma man